na lol ba ak ci marché waye dara ci lu ko fi ci la cey walu ci jam ni lay la cey yow ci la cey walu talib yi dara yu bu lu bëgg sëriñ bi ak doylo ko waye xamuñu ko nan ko wara xame dundunu ko nan ko wara dundé sëriñ bi ku ko xam mucc bi yeb ti mucc tay ak sayni ku ko dundu malaika yi ñoo say nawle wala nga gën leen ah ma ngi jëg lu lo nak wala lo rek mo wara woti ni wara jotaay bi mo wara wax ji amul guddu gatt nañu goor goor lu rek ci fusine liggéey sayni deug la xam xam ci lañ ko gëna mëna liggéeyale waye liggéey señ bi yaat na lool ñepp ñepp gi ci wa yoon bi ñepp gi ci liggéey amuñu benn xamanteem bu ëpp liggéey señ Touba ñom ñepp ci nekk ci ñu xëj ci gont waye li ñi day walu bako mo xamne bu ñu ja nekk la ja nekk ba nopi nekkal ci seen bokki talube nekkal ci bakki señ Touba ñepp ndax ku ci dem ba xalat bëgg jëriñu ci xam xam ko ci la jël mu mëna sa gindi kon ñoom taxaway bi ñoo taxawal talibi wa ñoo taxawal talibi seen kap katan ñi ngi ci lañ man waaw ndax bu gisuñ tuwa rek fa lepp fa la yiw tambalé té lool alhamdullilah rabbil alamin ñu seen tuba taw fex lañu am ndax yalla moko def ci ñom té mi ngi ko fayé kat bu doy waye do ma la ma dafa bëtt dafa reuy bëtt dama bari lu mbëgg man lañu jombali wul dara bopam do ma na bopam rek bala mo gis dara dafa gis bopam ci bëroppi kon nak ginnaw non la démé ku reuy bëtt na sa rité na sa yité yi nasab xarri nasab sif bir tv lolou mo bax ci ñun am na ñaari ngeenel do ma dama lañu te yalla mo wax ak bofam ni mo teyal do ma dama non ñoy seen tuwa lañu ndax suñu bo mom la sopp mu def suñu xol suñu tuwa ci suñu xol def ko ci suñu xel def ko ci suñu lepp kon am na tokh ba nopi ban am bo la ko bar amé tranga waye do ma demé lolou doy ko do ma demé lolou doy ko dem kenn ku ne bo xañon yaay na ci kaw na ci kaw nak nek ci kaw ga ci am ñariñ modi yité wo yalla yobul ci kaw jamm yalla yobul ci kaw gëreema señ Touba yobul ci kaw boko kaw mom day gëndi kawé di rek waye lu ñu boko kawé nak amul bërd solo du dara jey yi rek la tay du dara ndax lu mëna doon rek bu sëñ dundé yagge sax bu la jaxo jalla ju xuna nak li ci biiram itam bala nga fay joggé doto bëgg dara ndax doto man dara doto bëgg dara lolu yu am solo li am solo modi li nga xamné ci ngay dundu sa roh di ci dundu te roh bu dundé nit ki taxé kon nak li dundal sunu roh li dundal sunu roh buñ ko nan ko xam buñ ko sagane roh yalla rek ko mo ko meuna dund ci yalla rek la meuna dund lolu motax serigne bi liñ ko gisse ba fiñ ko noppé gis ci mom rek la nek way nek ci mom bogo dañ ko meuna teunké nonu rek waye da fay nek non borom nekkal ko ci jam ñi dugg gindi jam ñi yépp ñu am gindi ci seen borom ko mar jam ñepp yobul ci seen borom lool rek moko fi bayyi won kon nañu gor gor lu bu baax wax bi wessul jotaay bi ak gaay yu baax yi fi nek ak gaay yi nga xamne da gor gor lu nañ ba xam seen diine
té ma yéne len ñu wuy ba kenn ku ñu tuddu ci islam ku ñu tuddu ci islam rek ñu am kenn ku ñu labana bolel xéxal len ci Touba loolu man moy sama yéne kon nañu gurgulu rek wax ci mesul nañu gurgulu ndax bu moko fi wor nonu damay wax ni rek nañu gurgulu ci waxtu wona ñu jema xam sëriñ bi waxtu wona ñu jema duntu sëriñ bi kon ñaari baat yoy du mako wël waye li ma wax lepp ci ñaari baat ñoo ñu la jëm gurgulu gëna xam sëriñ bi gurgulu gëna duntu sëriñ bi bu ñu xam ni sëriñ bi rek raw ci ñu ko dundé nak kawé ditu té liñ am doyo sax ndax baye li ma wax ci do adama dara duñ ko goor suñu doom gi dog nga koy doy té jombu lako nak du ko am waye nak kon na goor goorul dina dafa reey beut reey yité bëgg bopam bëgg bekkel bañ ko kawé na jëm ci sëriñ bi rek na jëm sëriñ bi rek tamuy dëgg ci mom mu yobbu ko ci kaw té du tu fu mukk na ngi jéglu man na fé fanan té waye ma ngi leen di sante tant bo xamné genn fété wuko ko ndax li sëriñ bi dogu ndax ñeen def ko waye gina man turum taxa mo leen taxa juf ba ngeen defal ko ni ngeen ko defé loolu sëriñ bi rek mi nga xamné momu taxa juf mom rek lay sa sama tant ak yeen yalla na leen fay bopam seen fay bop ba nopi fayal ma leen ndax li ngeen def kat amul dara lo xamne adna li biiram li ngeen def momo gënal adna li biiram bag yek lepp li ngeen def momo gënal ndax mo gën ci man te xamna ginaaw xamna mo gën ci man nak momo gënal comme jere gën def ma ngi leen di sant di leen gërem di leen xamne ma ngi jaayante ak yeen ma ngi gëna jaayante ak yeen waaw serigne bi ñoo jaayanteel ma ngi jël jaayante gogu diko delu gannaaw jaayante ak yeen fasiyene ko and ak yeen jëm ci serigne bi rek non rek la demé ma ngi ni di talu bi rek duma dara waye ni ngeen xamne lo nga xamne dara and ak yeen sama bokk yi nga xamne dañ leen tuddu serigne touba nak taxu ñu may wax ñoom samay sang lañ waye talibé yépp ñoy samay nawlé talibé yépp ñoy samay nawlé lama bëgg sama bop rek la leen bëgg lama yéne sama bop moom la leen yéne kon na da sama mujj ñaan modi waxtu wu nek boy ñaan bala ma nopi may wax ne yalla nañ ñu suñu moom dal gëna dolil suñu togal sëriñ bi wallahi jik ñaan waaw damay mujjé ñaanit moy yalla nañu sëriñ bi womatal bopam loolu lay mujjé ñaan kon nak waxtu no gu noy yalla nañu suñu borom dolli suñu tokk sëriñ bi yalla nañu sëriñ tuba gatt lu bokku tuba matal lu bokku yalla nañu suñu borom sammu yalla nañu suñu borom aal yalla nañu suñu borom nangul seen jëf yalla neen sunu mom bay yeenu yag yalla neen sunu mom may guir ba nak katan guir gëna mëna nekk ci liggéey Serigne Touba mo ngi leen ko ñaar bu baax ci baaxu Serigne Touba ci barkem ci ngeene lam ci dara yam amin yalla nga fi yag barke Serigne Bassirou.